Allah. Góor gi tàng na. laa ilaaha illallah. man moom daal bu ma amee lu ma yaakaar tey rek sama yaakaar tas. mais xaaral rek xam naa damay jéem a dem seeti Papa Diop mu abal ma ci ganaar yi tey mu bégal sama jarbaat yi ñëw sax. soxna Koura. Koura. naam nijaay. Koura indi ma sama mbubb meeg sama dàll boobu. te nga gaaw na yow rek laa xaar ah bu ko defee daal ñu kontaan sax yow Koura maa ngi lay woo doo gaaw sax yow Koura yow tamit nag. maa ngi doon ñëw dama nekkoon si biir. ah indi sama daal yii daal boo paree dugal ma ko ci biir toogal nii nag yow tamit nag ah doo ma téye sax. nijaay tey moom nar na ko di foo jëm nii. tey daal damaa bëgg a ñëw dem jëndal leen ginaar ndax wër koor gi ba mu jotee ba tey du raxu du kenn ma jënd ginaar ñi lekk. dina ci baax de surtout ak raxu ni mu bëggee ginaar nii sax. yow daal dee ma déglu rek sama jarba ginaar gi raxu nga koy jëndal. raxu man teel ma nii xamal ma sama bopp yow moom lu ma programme rek nga yàq ko lu ma wax rek bala maa dee rek nga naan ma sa raxu mel ni raxoo nii. ñaar ñoo xam duñu ànd duñu tàqalikoo. sama nijaay ak raxu de doo leen dégg ñu ànd ñu mukk ngeen xëy rek xaritoo man mosuma koo gis ba raxu juddoo ba tey. dajal ma fii man noo ma gisee. sañ sa rek. ah. sama téléphone waroon naa ñëw ma def la toog sinap. bay na de man bala maa dee seen sinap yooyu man dugg ma ci jël ma sama daal nga dugg ci biir te waxal ma xale yi nag nga xoolal ma de maa ngi dem te ñëw. maa ngi yegg si biir. waaw. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be. ba tey ah sama nijaay yàgg na lii rek la fi defati rek dafi kere ay xuloo rek moom moo tax rek man may indi sama histoire gi rek jéeg ñëpp a ngi taal sama kër gi mi ngi xeeñ kunu ndax ñëpp a ngi taal ñi ma seet ñëpp a ngi taal añ xaw ma ndaw man rek maa taalagul waaye bàyyi ko ba mu fekk ma fi bàyyi ko rek ba mu fekk ma fi lii la yow waroon na sa yuuxaay yow doo ko nuyu ay li tax ma lay nuyu yow man ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi danga ma teg bët man dafa ma sa jëkkër ji man gisoo ni ma jonga ma xanaa waaw dafa jonga ma ay gisoo sama maquillage bi xanaa yow xoolal sama takkaay waaye wax benn ma bu dee 200 000 laa ko jëndee bàyyi allahu akbar boo ko jëndee woon benn bu dee 200 000 da nga jéem a ñaxam marinière nga ñaw xawma loo sol li moo xew ci dëkk bi jég gu baax gi yëpp am nañ ko yow mu bon gi dong yaa xamul toog ci kër gi rek ne paan demoo jukkoo Ramadan Mubarak Ramadan Marhaban bi ya Allah Syukran ya Allah asalaamaaleykum. man xanaa tey di nga kontaan. di ginaar ku ko am loo di wax. ndaat saay. di ginaar ku ko am loo di wax. ndaat saay. doy na aywa bëggoo ginaar yow. nijaay benn ginaar nga may indi wala am na yu des si biti yow tey xoolal ginaar gi yow lii ginaar ordinaire. ginaar gi kay moom dafa baax moom ah yàlla nga dem toog gi. nijaay benn ginaar bi nga ma indil wala dafa am yu des si biti kure bu kumbe kure ginaar gi laa indi moom laa yow am. nga xam ne ginaar gi suuru ma sax man ak raxu waxuma laa nag man ak yow ak raxu ak sa nit ñi léegi sa waxin doo togg ginaar gi. mosuma ko mën andi jaay bu ko mënta togg man mën naa koo togg man mii ah kure doo rusé. saf saf soo ñaanam jugal. ah jël kay ginaar rek jërëjëf togg waa dëkk ba moom dañoo mën jërëjëf togg ginaar jëlal ginaar nga togg ko. ma def ko supp wala defal ñu ko tufi. ah dama koy tufe kon war na ko rombam bu ëpp waaye yow nii lañ lay bàyyi nii lañ lay bàyyi. ah yow nijaay leen yow ginaar gii nga fi indi man yow raxu ak sa ñetti nit ñi ngi fi indi suur nañu ñun est-ce que soo na kura man daal bett nga ma may indi fi ginaar may sa borom kër ngay xoole gan bi jógee nga war koo teral nga koy joxe ginaar. gis nga nijaay jërëjëf bu ma sonal ak wax seen ginaar a ngi noonu togg leen ko lekk leen jërëjëf ku demal sa yoon gërëmu jëkkër zéro sa booxul. tey moom dama naan faax ci kër gi rek ginaar laa am ginaar damay tàgg ndigg tey la ilaha illallah maman ayo maman ayo nijaay kaa yow ayo tëjul nii sawa yow maman nijaay soo ñaan laa jox tey benn ginaar gu mool pour mu toogal ma ko oh nag day ñëw après yow gis nga tey bu ñu nekkee ginaar gi ah amuñ luñ dul dóor tey soo ñaanee nañ sombi la ma nga toogal ginaar gi mi bañ pusil ñi nga may leen pusil
nga ba leen. nijaay man moom du ma lekk soow bi. baax na ginaar naa ko gis di lekk soow. Rambas moom suba ba léegi moom daa taxawaal. dafa dem si kiyam yi nu mu tudd sax. si kan la. ogowisam yi xaw ma ogowis lañ koy waxee. copain yi. ay copain yéen copain ngeen wax. naan la ko yéen waa Dakar. ayo ma jobi. nee na suumee la ñuy dee rax. yaa jobi. Raxu. Raxu. Soña. ñëwal. xaaral ñu Soña indi ñu suñu ginaar gi ñun. Soña yi. uy sama ne bu ko xool waay bu ko xool. bu ko xool waay bu ko xool. bu ko xool. man du su morom Oh, ni seen ginaar gaa ngi nii. oh ni jaay. toogal ni. taxaw. yow ginaar gi yow waaye ci li nag mënoo nga ci bool. yow ni jaay ñun seen dëkk nii la ñu toggee ginaar. nijaay nii la ñu toogee ginaar ñun. ah. après duñ koy njoon ba mu saf. waaw kii ñun kenn liiwul. ayo ibil yi nekk. ay anu ndoxu raxu bi. jarul raxu si man damaa xiif. ayo waa lii la. nijaay ginaar. waa lii la yow. ñun seen dëkk way sama ndeyooñ. Soña lay togg nii. ginaar gi nga taxu ko nag. ay ginaar gi. la ilaha illallah. ay ginaar. sama ginaar gi waay. sama ya. yaay ama suñu sama papa di yow tourné nga ñëw ñu rek bu baax yow. ma jigéen la sumb. raxu. saf na saf ak meew de. ala gura sa nijaay laa de. gis nga yow xamul lu ma lay xamal gis nga xool yaa ngi koy gis doo ci lekk sama nijaay de xamal doo sa dërëx. ay baadoo la maa ngi jégalu rek kii de yow da sant toogay. aywa raxu. yaay xool yërmande moo fi amul aywa. sa nijaay laa de. waaye yow nijaay doo ma bàyyi wala. ñuus mu waaye bëri damay bàyyi du ma ndogu tey. bokkoo ci da raxu. ngaa jënd ji woon ginaar lekkal ci sa ginaar gi